may sa bige kumba faalo da bay maam Zeynabu Njaay Seex Ibra Faal yaay jën góor bu Bamba doon Rasulullahi sarmada mooy Babakar Sadiqu Rafiqu Ahmada moonu booleeg Seex Bamba wan ñu nu koy tarbiya warees na la sant li wajihi rabbiya budul ko nag Seex Ibra Faal du nu gëm Bamba ngir du nu xam Yàlla ba daw yu bon yaa Seex Ibra Faal lii ñu ko mooy ba julli wàcc ko moog waa këram ba du ca dal waaju ko weddi laa yërëm Seex Ibra Faal ba di nu yërmande ak xewal ci Sénégal ak jàmm amin ci barke Lamp Faal jërëjëf borom Tuuba jaarama maam Cheikh Ibrahima Fall bu ko defee murid di kon dañoo ñëwoon ci li nga xam ne mooy jotaay xaside yi doon ci waxtaanee ak Sidi Baye Fall nga xam ne ànd ceeg ki nga xam ne mooy Café Touba Lamp Fall Yaram Sidi Baye Fall looy wax ci Café Touba gi waaw Fall ku xool lii xam ne lii sell na liñ naan gën a set gën a sell gën a baax waaw Café Touba Lamp Fall Yaram rek nga ko mën a amee moo ngi nii ku xool café gi xam ni murid yi rek a tax a jóg waaw ak jullitu yàlla yi nga xëy ni bëgg na noonu naan café gu sell café gu gën café gu baax te Sidi li ma gën a neex ci café gi mooy café gi kenn dakaa raxut déedéet boo bëggee café gu kenn raxut boo xoolee café gi boo xoolee café gi xeeñtu xeetu café gi rek ngay xam ne lii day mel ni café gi Sëñ Tuubaa indaale woon na wallaay moom la moom lañ defaraat fii indi ko yeesalaat ko moo ngi nii mu ngi fépp Touba ci àdduna bi fan ak fan nga ma ci dimbalee lañ nekk waaw boo xoolee mi ngi Dakar si Sicap Foire ak Castor ku ko bëgg boo demee foofu da nga ko am Kébémer waaw diggante Kébémer ba jàmm gën waaw Thiès Thiès Madina Fall nga fa numéro yaa ngi nii waaw numéro yi nag boo ko bëggee jot da ngay woote ci 77 232 62 55 waaw numéro ci góor bi mooy 399 42 69 waaw te soxna Astou Gawane Mbacke newoon na sunu maam soxna Astou Gawane mu baax ma waaw ku ko defee na ko saa baay bëgge loo ci bëgg yàlla ko ko am waaye ku ko defee nag na nga xam ne saa baay bëggewu ko noonee loo ci wut yàlla boo ko am kaddu ko doy war ngi noonu café gii dañ koo setal sellal ko waaw ko xool xam ni café gi Sëñ Tuubaa indi woon la Sidi est-ce que li ma bëgg est-ce que xam nga li ma bëgg raxuñu ko de du café gu ñu rax de ci li gars yi sa wax ji nii da ci gars yi war a dégg mooy firndeel na ne café gi café gu sell la café daa sell boo xam ne kenn raxu ko la wallaahi lazim la ilaha waaye ni ko sëriñ bi bëggee ak ni ñu ko war a naanee noonu lañ defaree café noonu lañ defaree café gi barki Sëñ Fall kon nag Café Touba Lamp Fall Yaram mi ngi noonu waaw tur bi sax da ko wuyoo rek barki maam Cheikh Fall daan ne café Touba teg ci Lamp Fall Fall Yaram Sëñ Touba ak Cheikh Ibrahima képp nag mat na so kenn raxut hé kon nag jërëjëf Serigne bu Touba am màggal loo mënti am rek te si yittewoo café moo ngi nii moo ngi nii café Touba Lamp Fall Yaram sell na ah illa neex na gën na gën na baax na waaw gën na ci yaram barki Sëñ kon Touba nag lu sell te kenn rax ko gën ci yaram te lépp lay dindi nag kon nag mi ngi noonu café gi lépp lay faj waaw jaaraama maam Cheikh Rafal barkeb Matlabul Fawzeyni barkeel jaajëf Serigne Touba jaaraama maam Cheikh Rafal la ilaha illallah faal rabbana la ilaha illallah la ilaha illallah faal la ilaha illallah suru maam sey na ko njaayo boobu dee jaar ñi fande la ilaha illallah faal la ilaha illallah jarama maam Cheikh Rafal